jërëngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Njambur TV ñu am directé ak banex di leen woon seen match bi dox ci digënté Bissot ak Dialoré instant bi nak da no nekk ci li nga xam ci mom moy deuxième mi-temps deuxième match kaday mu doxoon ci digënté waaw mu doxon ci digënté cios mu doxon ci digënté ciosan ak dekkendo ñu def 1-1 nak légui ñu nek ci tiro bi kon mbokk mi gok mais sen match bi nak bi dox ci digënté Bissot ak Dialoré ci YouTube bi ngeen ko mëna sétané ñu fat leen ci YouTube bi ngeen ko mëna sétané di wax nak amuna ay trop trop fi amone sun digënté ak wa Odekaf waye waxtaan nañ sun biir ba déggo donc mo wala tay ñu déplacer wat ñeu ngir réne won match wala muy non wa dekkendo yo tiré dugal na kon dekkendo dugal na amna ben tiré kossan am ben kon bok si mbokk mi ngok rek kon match yi bu ngeen ko bëgge sétane da ngeen dem YouTube ngeen tapé Njambur TV bu ngeen tapé Njambur TV ci YouTube da ngeen am match yépp wa wala ñu bari dañ may laaj nan gis ñu match yi parce que match yi duñ ko def ci Facebook ci YouTube bi lañ koy def man ngeen dem fofu ngeen sétane match yi kon mi ngok mbokk yi mu dox ci digënté tiro bi li di carré kossan jones CG ak li di kadé dekkendo zone F voilà ci kanam tout da ngeen am nak match bi dox ci digënté Bissot ak Dialoré sunu mbok mom tamit di Jacob denen waxtan ak mom vraiment amna ay temps ay trop trop ak wa Odekaf mais lepp waxtan la rek ñun ñoo bokk luga après buñ joggé fi dañ dem séti ko waxtan ba lepp nek ben bam ñew jëlat ligéem di ligéy comme ñun vraiment amul solo ñun intérêt luga intérêt Sénégal intérêt askan mo taxajo suñ joggé fi rek bu match bi jéxé dañ dem woy Jacob waxtan ak mom waxtan ak wa Odekaf ñun ñëpp ligéy ngir li nga xam ci moy intérêt luga intérêt Sénégal intérêt askan non la ay nit buñu andé yeen say mu am ay rek am ay galankor mais buñu waxtaan rek da len juwo waaw lool rek mo waralon suñu digënté ak ñoom mais da len dem séti Jacob nak waxtaan ak mom kon mbokk yi mi ngok ba légui yeen ngi sétan sen télévision Njambur TV mu len di won massu kadé yi digënté Tosan Jones C J ak dekkendo Zone F ci kam tout da ngeen am match nak bi nga xam ci mo dox ci digënté Bissot ak Dialoré mais match bo nak yeen koy am ci YouTube bi kon mbokk ñu bayé ngeen sétan sen tiro bi
kon donc mi ngok nenañ ANC ciosan momo gagné li nga xam ci moy par tiro bi ndax match bi ci fatli 1-1 la won ñew tiro bi ANC ciosan gagné kon mbokk yi dañuy quitter rek ngeen dem fofu ci YouTube ngeen tapé li nga xam ci moy Njambur TV ngeen tapé Njambur TV diso contre Dialore da ngeen am li nga xam ci moy match bi dox légui ci Stade Albourou Ndiaye kon mbokk ñoo jox dajé ci kanam inshallah fele ci YouTube.